waaw léegi bii laa yóbbu ci jumaa waaw Baye Ass ñoo ko gisandoo vraiment kontaan nañ torop ndaxte tey jii daal ñu ngi lañu nekkoon première édition aide sociale bi ñu doon def du joxe ndogu vraiment wax dëgg yàlla comme ni ko grand-père waxee woon rek nit ku wóor ba ngoon jot nga yëkkati benn tàndarma jox ko waxatuma laag nag ak lii ñu si def yëpp donte bariwul sax mais nag wàññi boo gis ci benn lay commencé jigéenu Prod Baye Ass ñëpp a ngi nii ñoom ñëpp jàpp nañ si vraiment tey na ñu ñëwoon fii sama koñ Guédiawaye marché jeudi vraiment kontaan naa trop waa di sant tamit ñi jàpp si combat bi ñëpp vraiment surtout waa groupe WhatsApp yi 1 ba 6 ñoom ñëpp jàpp nañ si waaye nag am na si ñoo xamante ni bëgguñu ko tudd seen tour comprendre nga mais ku mel ni Néné si madame Guèye jabaru grand-père boo ko tuddee tudd nga ñëpp boo tuddee soxna Maane Guèye tudd nga ñëpp boo tuddee soxna sëñ Khadija mu sëñ Fallou tudd nga ñëpp vraiment kontaan naa ci ñëpp am na ñoo xam ne nag ñoom bëgguñu ko tudd seen tur mais nag gis nañ ñi jàppale bi gis nañ ni ngeen si jàppee kontaan nañ vraiment trop di sant nag particulièrement suñu waa kër sama yaay sama papa suñu waa kër fii ñëpp wax dëgg yàlla su ma nuyoo tàndee mbéri su ma jëlee sant bi teg ko si loxoom rek wax naa ñëpp vraiment kontaan naa trop jigéen Prod Baye Ass tamit gis naa ni ñu ma taxaw mais lu fi waay def rek sa bopp nga ko defar waaw di sant bu baax sama papa Pape Guèye vraiment jàppale na ma bu baax moom tamit def na lu nekk ci bis bi vraiment di sant bu baax a baax nag prochainement nag ñu ngi dem Fadia pharmacie Ningala kër Kia moo aye bu boobaa tamit ñu def comme na woon fa woon rek yaa ma gën a xam Ass fi mu toll nii moom dañuy gën a yéeg